أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكريم سلمنا على استخالي بفروض وسنن bokk ci kër diine yi gën a fës loolu daal jaaxal na ko moo waral mu amee ci njàqare lu rëy ba àgg sax ci mébét ni aka neexoon ma deewoon njëkk tey wala aka neexoon ma bañu na am loolu mu la suñu borom wax ci alquran ni xaalat yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nisyan mansiya aka neexoon ma deewoon njëkk lii mbaa sax ma bañu na am waaye foofu mu mébét loolu ci wetu ak utaan rama gi la ñu wax ni ca la ko Jibril wooye fanaadiha min taxtiha allaa tahzani woo ko ci ronam ni ko bul jàq ndax suñu borom defal na la ak dex ci sa pegg muy dex goo xam ni karaama la ci saasi la ko la ball dex gu daw di ko ëpp tàndarma boobu mooy dem boo ko gësamee dana la indil tàndarma di tooy nga lekkal te naan te dalal sa xel nit ñi xam sa mbir ak ñàkk ko xam du wàññi dara bu ñu la laajee nag bu leen tontu nee leen dama ne tere woor tey ba du ma wax fexee ba noppi rek nee leen du ma wax kenn tey ñoom nag dafa bokkoon ci seen koor ci seen sharia bu ñu wooree dañuy bàyyi wax bàyyi lekk loolu xataale bu ko wax ak ñu As-Suddi ak Ibnu Aslam waaye ñun ci suñu sharia lii nag dañ cee sib ko woor di ci boole di ñàkk a wax woor ba tax doo wax dañ ko sib ci suñu sharia Isa mi ngi juddu ci dëkk béréb bu ñuy wax Baytul Laxm Betlem ci bisu talaata di ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru décembre comme ni mu saxe ci taarix wax gi Isa waxoon ca darsu ba Isa bi mu juddoo soxna si jël ko ñëw ci nit ñi dafa nekk mbetteel ci ñoom mbetteel nag mën naa indi ay tuuma ñu ne ko yaa uxta Haaroon yow mbokkum Haaroon maa kaana abuki imra'a saw'in ñu ko yow day sa baay du woon nit ku kàccoore sa ndey du woon ab caaxaankat loolu la suñu doon wax ne fa atat bihi qawmahaa tahmiluhu qaalu yaa Maryam laqad ji'ti shay'an fariyyan shay'an fariyyan mooy mbir mu rëy mu màgg mu ñaaw di andiloo ñuy nag li tax ñu niroole ko Haaroon di ko yaa uxta Haaroon na dañ koo niroole benn jaamukatu yàlla bu bokkoon ci ñi dàq jaamu yàlla ci seen jamono ba Mariama daan géngeeg moom ci mën a jaamu yàlla mu tuddoon Haaruna moo tax ñu di ko wax ne ko yow mbokkum Haaruna lu tax ñu def am ñun déedéet Haaruna benn waay bu kàccoore la woon ñu jublu ko ñaawal tax ñu ko yow mbokk rakki Haaruna ba magi Haaruna loolu saa ngi bi ñu bay moo ko wax am ñu ne déedéet Haaruna mi ñu ci jublu mooy mbokkum Muusaa dañ koy niróole ak moom ci jaamu yàlla Ibnu Kasir wax nag ni ku ñu wax Muhammad ibnu Kaab bu di al-Qurazi yi juum la ci wax gi mu wax ni Mariama mii mbokkum Muusaa la ak Haaroon ci askan ndax diggante Mariam ak Muusaa ak Haaroon ay seekal ay at yu bare bare dox diggante bi am na ci hadis bu wér inni ghumrun taa'ibun mulim ne Mariam dafa amoon mbokkum askan mbokkum bokkal mu tudd Haaroon loolu hadis bu indi ko ndax Imam Ahmad nettali na jële ci jaare ko ci fa mu koy jaar ba àgg ci Mughira ibn Shu'ba mu wax ni yonent bi daf maa yónni woon Najraan daanaka chrétien yi jóge woon Najraan sax ñoo gën a sabab njëlbeenu aali Imraan lépp wàcc di wax ci mbirum Sayyidatuna Maryam mun Najraan googu bu ma fa yónnee dañ maa wax ne ma yéen li ngeen di wax seet li ngeen ko wax yaa ngi wax yéen a ngi jàng ci seen alquran yaa uxta Haaroon te diggante Muusaa
ak Isa diggante bi kenn xamutul ay ati la nee na ma jaaxle di si yonent bi wax ko yonent bi ne ma mënu leen a xam mënu leen woon a xamal ne leen dañu daan tudde seeni yonent ak ñu baax ne leen jëkkoon seeni doon nga xam teg ko rek ni kee lañ ci jublu mbokk mu sax ay tool Xataada ak ñeneen wax ne daanañu bari lu ñuy tuddee turu Haaruna woowu ba wax nañ ne am na benn néew buñ doon jullee lu mat ñeent fukki junni nit teew fa ñoo xam ne ñëpp Haaruna la ñu tudd kon tur bi Haaruna moomu mën naa bokk ak Mariam benn baay bekk deeg baay waaye fekk niñ koy tuddee Haaruna mi nekkoon mbokku Seydina Musaa waaye seen diggante kon xadis bi lim tegtale mooy dafa amoon mbokkum askan mu tudd Haaruna siiwoo nit ci ak jaamu yàlla ak mbaax moo tax ñu ne ko maa kaana abuuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiya yow de bokkoo ci dëkkoo foo xam ni daal ñuy seen màndarga la waaye nag ñu tuumaal ko rek ci natif Ibnu Jarir wax na ci ab taarix xam ni dañ koo tuumaaloon Zakariya buñ ko yar yonte yàlla Zakariya ci moom lañ tuumaaloon ni moom moo ko teg loolu yi moo ko ëmbal ba bëgg ko rey mu daw bañ ko dabee mu dem ba jub ak garab bi xar mu dugg ci biir waaye seytaane jàpp ca catul buuma ba tax ñu xar garab ga ba xaraale ko ci digg ba loolu moom lañ rey noonu Zakariya mi jógee am ñu ni Yuusuf ibn Najaar mu lañ ko tuumaaloon moom mi ko doon bëgg ba mu daata leer lañ ko tuumaal ni da ko doon bëgg fa def ca loolu yi waaye du wax ji bare yeddeel yi bari jaaxle yi bari ñu di ko laaj ni mu wuti tontu waaye mu joxañ leen doom bi lu gën a merat na jàpp ni leen di gën a saboté ni ko kayfa nukallimu man kaana fi l-mahdi sabiyyan nan la ñuy waxante ko xam mi ngi nii di ab liir tën ci berso bi foofu nag la suñu borom ñëwee ak kattanam wax lu Isa mu ni leen inni abdullah man mii jaamu yàlla dafa maa joxub téeram dafa ma di yonent dafa may ku ñu barkeel fu ma mën a nekk dénk ma jullee ak asaka li fekk maa ngi dund wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ubaatu hayyan kon wax ji Isa jëkk a wax dafa bëral ni moom jaamu yàlla la muy ak njaamam la jëkk a saxal ba noppi ñu ci tegu doog jàtte daal di wax suma borom jox na ma ab téeréem def ma di yonent te yàlla bi ak nubuwa du ko jox ku demee noonu yi ñu wax ndax kuréel ci yahood yi dañ daan wax ne wax bi ñaaw daf ko ëmb ci jamono yi bi rek dañ daan wax raximahullah yàlla seetal ko ci loolu ñu wax ni Maryam siddiqa la ab doom ji ab yonent la bu bokk ci ulul azmi ñi gën a doon am na ci la bokk moo tax mu ne waja'alani mubaarakan aynamaa kuntu te mooy fa mu mës a àgg moom Isa di leen di woo jaamu yàlla wéetal yàlla ba mu ne dénk ma julli ak asaka yi rek maa ngi dund it loolu mooy mission bi nga xam ni mooy liggéeyu jaamukat yàlla yëpp muy taxaw ci àq yàlla taxaw ci rafetal si dëgg jaam loolu mooy liggéey bi jaamu yàlla yëpp war a liggéey waaye zakat jooju mu wax it nag ñu di wax ni làmbowaale na laabug setug bakkan ci jikko yu rafetul yi làmbaale it setal alal ci génnee la ca war a génn jox ko fuqaraa yi ak génnee ca àqi gan ñi ak di la ngay dundee la njaboot gi yëpp bokk na ci tathiirul amwaal muy setal alal daa ci te nga waran bi waalidati wa barran bi waalidati ma doon koy topp sama wajur yi wala muy xam ne jabbaar mu saq yi ndax def moo doon jabbaar te mooy kuy ñaaj def lu ko neex def may ko taxee ni daal ne wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma hayyan Isa ak yaayam doon ki ñoom ñaar ñuy kiimaan ci kiimaan yàlla yi
borom xam-xam histoire yi di wax ni Isa bi ñu ba am juróom-ñetti at la ànd ak way juram ñu dem ca haykalu Suleymaan ca baytul muqaddas foofee lañ ko dugge no néegu góor mu tuddee ko Isa bi ñu ba am juróom-ñetti fan dama juróom-ñetti fan la ko way juram mi waaye yaayam yóbbu ca haykalu Suleymaan ñu duggal ko néegu góor mu tuddee ko Yasoo comme ne ko Jibril digale woon ba ko koy dëgale Isa màgg dund ci ron kaaraange ndeyam ñu sori lool Baytullah mi gañ juddoo woon ñu dem ci benn tund muy am dëkk bu kawe bu am ak dal ak sécurité am ndox mu neex yéeme la ndax aw tund la wax ba noppi tund bi en même temps mu am béréb bu lu mel ni aw xur ba ndox mu neex man faa nekk mu fassiroon yi nag tund woowu yi Alxuraan junju wax nañ ci ñeenti wax yu bokkul ba ci jëkk mooy dañoo wax ni mooy Dimashq waxu ñaareel bi am ñu wax ni mooy Ramallah ci Palestine ñetteel wax bi am ñu wax ni mooy Baytul Maqdis ñeenteel wax bi nag am ñu ni déedéet Misra lañ ci jublu wax jooju mujj jooju nag muy Misra lañ ci jublu ji moo dëppoo ak li dikk ci injiilu Matta mu wax ni Isa mi ngi juddoo ci Baytullah mi yahudiya ci jamono yi buur bu ñu wax Hérode bi mu juddoo nag dafa am majuus yu jóge ca penku ñëw Jérusalem laaj ni waaw ana ki fi juddu fan yi mooy buuru yahudi ndax ñun kat gis nañu biddiwam mu fenk ca penku Allahil karim zilminan ala istikhali bi furudin wa sunan alhamdulillahil karim zilminan ala istikhali bi furudin wa sunan